بعدما أماتنا وإليه waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bii mooy waxtaanu ñetti téeméer ak juróom benn fukk ak ñeent muy numéro 364 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def bu bokk ci xaritu borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu yàlla boole ñu bokk ci ay xaritam ñoo ngi woon ci azkaaru nawm mooy buy bëgg jaam bi buy bëgg nelaw yan ñaan lay ñaan yan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yan ñaan la daan ñaan buy bëgg nelaw bu ko defee ñu mën ko cee roy ndax ñu am mbëggeelu borom bi tabaraka wa taala ndax yàlla kat moo ne qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukum allah bu ngeen ne daal bëgg ngeen yàlla kon nag topp leen ma moom yonent bi buñ ko toppee rek yàlla bëgg ñu ba pare wa yaghfir lakum zunubakum daf ñuy jéggal suñu bàkkaar Anas ibn Malik radiyallahu anhu wax ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam kaana ida awa ila firashi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan def bu demee di bëgg nelaw wolof tëri la koy wax tëri waaye nag baat boobu daa xaw a di si teggani ci nga jëme ko ci kilifa naan tëri na déedéet waaye daal bu deewee bëgg a tëddi daana wax ne alhamdulillahi alladi at'amana wa saqaana wa kafaana wa aawaana fa kam mimman la kaafiya lahu wala mu'wi hadis boobu min sahih muslim da daan wax ne alhamdulillah mboolem xeetu cant yi ñel na borom bi tabaraka wa taala maanaam yàlla moom la ñuy sant ci lépp parce que moo amal lépp te moo moom lépp alladi yàlla moom nga xam ne at'amana moo ñu jox ñu lekk lépp yëpp lekk gu ñu lekk moom borom bi moo ñu ko wërsëgal wa saqaana moo ñu jox ñu naan gépp naan gu ñuy naan moo ñu ko jox wa kafaana moo ñu fegal gi mooy lépp ay woo xam ne mucc nañ ci moom borom bi moo ñu ko fegal ndik noonu it moo ñu fegal ba ñu mën a am yi ñuy soxla yoo xam ne buñ ko soxlawul woon buñ ko amul woon lu baax ci ñun nit ki li muy soxla ci ay mbir yoo xam ne ci lay fegoo masalan kër ga oto ba yére ya ba ci sax ventilateur ya CCM yi kii yooyu nga xam ne bu ko amul woon tey ji masalan ci mbedd mi lay nekk du am fu mu dal du am fu mu nekk yooyu yëpp borom bi tabaraka wa taala moo ñu ko jox kon kafaana mi ngi jóge ci al kifaaya nag dana firi ñaari sens yoo xam ne yëpp manis na ko firee bi ci njëkk mooy fekk
ay lor bi ci des mooy kifaaya gi nga xam ne mooy doyloo maanaam ci la jox li nga xam ne dana la doy ba doo aate woo génn di tàllal sa loxo kenn wala ngay jaaxle. wa aawaanaa mu fat ñu defal ñu ay kër yoo xam ne dañ ciy mën a dugg yi ay xéewal la yoo xam ne nit ki da ko war di fàttaliku. moo tax mu ne fa kam min man laa kaafiya lahu wala mu uyi bari waana koo xam ne amul ku ko fegal amul ku ko fat. kifaaya bii nga xam ne borom bi jox nañu ko mooy fegal ñu ay lor yi ba dara duñu lor dikk noonu jox ñu lu ñu doy ba nga xam ne duñ tàllal suñu loxo kenn wala di génn di sonn dikk noonu fat ñu nee na bari waana ñoo xam ne amuñu ko. kon xéewal la bu rëy nit ki di dellu ci ab lalam xalaat ne moom kat alhamdulillah feebarul mu xalaat tey ay nit ñu bari tey ñoo xam ne tey ña nga ci hôpital yi sonn lool ñii ñu naan dañ leen opéré duñ leen opéré ñii ñu naan danañ jógati duñ jógati ñi paralysé nañ ñi nekk ci ay xaal yu doy waar yoo xam ne médecins yi sax dañuy ñàkk ci ñoom yaakaar nga xam ne dañuy dem ba xam ne ñi moom pour ñu saweete lu jafe la. léeg-léeg nga gis nit ko fa tëdd koo xam ne médecins yi seen bopp dañu xam ne kii moom pour mu jógati lu jafe la ndax maanaam feebar ba ko dal fa mu àgg ak danger ba fa mu toll. nit ki moom di dox amul benn jafe-jafe nekk ci jàmmam benn cër méttiwu ko booba nag war na ko fàttaliku mu sant borom bi tabaraka wa taala yëg ne am nga dépense booy lekk yaa ngi añ yaa ngi reer yaa ngi ndékki léeg-léeg sax yaa ngi njoganal léeg-léeg sax nga ne sama poche xaalis ni ci ba ma mën a dem ci bitik ba jënd lu ma bëgg a jënd léeg-léeg sax mu mën a dem ba àgg ci ay jënd boisson ay jus yooyu di lekk di noos léeg-léeg sax muy àgg ci dem di lakkaloo ay dibeek yooyu yëpp kooku buy bëgg a tëdd nag war naa santaat yàlla xalaat borom boobu ko jox xéewal bu rëy boobu. bari na tey koo xam ne amul te xalaatul reer boo demee sax lekkiwul bisu lëm mu toog ko di xiif parce que amul lu lekk. wasaqaanaa ñu jox ñu naan am na tey ñoo xam ne lu ñu naan sax amuñu ko buñ bëggee naan dañuy dox ay kilomètres amaana sax duñ ko gis. am na tey ñu nekk ci ay désert yoo xam ne boo demee ci la ñuy faatoo sax léeg-léeg ngay dégg ci Sénégalais yi nga xam ne dañuy faral di jaar ci mbëkk mi ñoo xam ne mar moo leen di rey. kon nit ki yàlla defal ko xéewalu ndox ma nekk ne heure bu ko soxlaa rek ubbi frigidaire naan ndox mu sedd bi nga xam ne loolu ci xéewal yu mag yi la bokk. ci xéewal yu mag yi bu ko defee nag mu ci war a sant borom bi mu wutal gi mu wutal place yu ñu dëkk moo tax mu ne wa aawaana fat ñu bàyyiwuñu ñu mel ne bàyyi ma yi nga xam ne duñ am kër wala dañuy nekk noonu rek ci àll bi comme gaynde yeeg segg yeeg yooyu di fanaan ci ay taati garab ak yu kenn xamul wala ñuy dugg ci ay xunti waaye def ñoo defale xel yoo xam ne dañuy dem tabax ay kër yu rafet léeg-léeg sax ay étage yu rafet yoo xam ne léeg-léeg sax day am ay climatiseur yu moderne lool léeg-léeg nga dugg ci kër goo xam ne day mel ne moom borom daa dugg àjjana te faatuwul ndax nam koy defaree léeg-léeg nga dugg ci néeg boo xam ne borom maanaam xeetu lal yam fay teg rek dana la muy jar ëpp na ay millions lal ba muy tëdd rek ndax nam ñuy rafeteeg nam ñuy seereeg ñoom si yooyu lépp xéewal la goo xam ne borom bi tabaraka wa taala moo koy defal nit léegi nag nit ki da ko war di bàyyi xel xéewal yooyu noonu ko borom bi defal na koy fàttaliku di sant yàlla di wax alhamdulillah léegi bu santee yàlla daal koy dolli borom bi moom moo ne la in shakartum la azidannakum ñun doo santee rek ma dolli leen kon xéewal yi waxuñ bu ko nit ki wut de waxuñ nit bu ko amee na ko mettit wala dara déedéet wala na toog rek naan di ci na ko sante borom bi te nag wut ci di gën a dolleeku nag parce que yooyu moom borom bi moo nañu walaa tam sa nasiibaka mina dunya sa cër ci àdduna bu ko fàtte mooy loo fi mën a am ko fi bu dee ne yàlla daa dogal nga am ci oto bu rafet kër gu baax soxna yi nga am ci masha Allah ba ñeent yooyu yëpp loolu baax na xam naa nag ñi nga xam ne benn soxna rek la ñu yor buñ ma déggee loolu moom du leen neex seen soxna yi du leen neex waaye nag loolu yëpp ci xéewal yi la bokk
loolu lépp ci xéewal yi la bokk. maanaam nit ki yor ay soxna, yor ay kër, yor ay oto, di dund maanaam naturel, loolu lu baax la, waaye na sant, nay ànd ak sant. alhamdulillahi alladi at'amana wa saqana wa kafana. bu ko defee buy bëgg a tëdd daal di sant googu muy sant nag mooy tax borom bi gërëm ko, daal di koy dolli. kon ki nga xam ne dafay fonk azkar yi, kooku mu ngi sant, ndax buy bëgg a tëdd gis nga yi muy wax yëpp ay sant la. niki noonu buy door a yeewu li muy njëkk a def sant la. azkar yi muy azkar buy door a yeewu dinañ ci ñëw. niki noonu azkaru sabah wal masa yi sant gi da cee bari trop. niki noonu buy julli sant gi da cee bari. nay bari it lu muy wax subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa allah akbar, alhamdulillah yi ay sant la. maanaam na bari kàddu alhamdulillah ci làmmiñam, ndax muy sant bu baax. jullit bi dafa war a yëg toujours ne moom mënut a génn xéewalu borom bi tabaraka wa taala. maanaam fu nit ki mën a nekk rek ci xéewalu borom bi la nekk. maanaam xéewalu borom bi nit ki mënu ci génn mukk, ndax borom bi moom moo bind nit ki ci boppam. amul benn cër bu nekk ci nit ki lu dul ne borom bee ko bind. kon cër bu ci ni xéewal la, te cër yooyu nit ki mënu cee ñàkk benn. bu mu ci ñàkkoon rek àdduna am yàqu. kon nekk gi nekk ak moom xéewal la. na muy doxee it borom bi dong ko mën a doxal. bu ci andul rek mu yàqu. maanaam bu ko doxalul rek du dox. xool yuur ñun doy waas nga xam ne nit ñi dañ ci jàng waaye mënuñoo peegle ci biir mukk, xalaatuñ ko. xoolal wàllu biir, xool wàllu bët, xoolal li médecins yi toujours dañuy tudd yu bees lañ ci jàng, boo demee lañ ci xamul la ko ëpp fop. kon kan moo koy doxal mooy borom bi tabaraka wa taala. xoolal roox ci boppam rek moo ëpp solo ci nit. tey xamuñu fu roox nekk, mbirum roox xamuñ ci dara. borom bi da koo lëm noonu. bañ koy laaj mu ne leen wa yasalunaka ani ruux quli ruux min amri rabbi. ruux moom sama mbirum borom la. kon nag loolu moom bàyyi leen ko. wa ma utitu min al ilmi illa qalilan. joxuñ leen ci xam-xam lu dul tuuti. kon li ngeen xam noonu lu tuuti la. tey jii médecin yi li ñuy jàng yépp ci nit ki lu tuuti lañ ci mën a xam. lañ ciy xamul mooy ëpp. kon borom bi tabaraka wa taala mooy doxal mbir yi, moo koy organiser. loolu lépp ñu war ko ci sant. kon gisin woowu mooy tax nit ki du fàtte xéewal yi muy dund bay xarab. léeg-léeg nag nit ki amaana mu jaar ci ay jafe-jafe, am ay xéewal, mais nag am nag yeneen côté yoo xam ne moo koy jaaxal. maanaam muy dund ci ay xéewal, mais en même temps muy dund nag ci ay jafe-jafe. jafe-jafe yooyu nag amaana mu dem ba fàttaloo ko yenn ci xéewal yi. foofu nay équilibre mooy lan? mooy bu muy xalaat rek jafe-jafe yi ba jàpp ne moom amatul benn xéewal, nga xam ne day xarab, jàpp ne moom léppam yàqu na, moom musiba rek moo ko dal. fekk bu ko defee rek yàqule na xam ne dëgg la mi ngi koy jafe-jafe, mi ngi romb ci situation amaana léeg-léeg, waaye na xam ne ci même waxtu ay xéewal yu rëy mi ngi koy am. ay xéewal yu rëy. bu ko defee nit ki léeg-léeg mu xalaat nag yi mu am, mooy tax nag mu bañ a xarab. jamono bi nga xam ne masalan ay bor lay dund, wala muy dund ak feebar, wala muy dund ñàkk gu tar, wala muy dund mbir yu koy tiidloo. dëgg la mi ngi ci naqar, mi ngi ci jafe-jafe, waaye léeg-léeg nañ na toog xalaat yan xéewal la ko borom bi defal yoo xam ne yépp a ngi ci moom. bu ci xalaatee tuuti da ngay daal di diglaam ñi tam naan alhamdulillah. boobaa dana xam ne li mu yor ci xéewal moo ëpp fop li mu ñàkk. bu ko defee nag loolaa tax du xarab mukk, dana sant borom bi tabaraka wa taala, gëm ni moom mi ngi feey ci géeju xéewal. yee ca des nag ya nga xam ne amu ko, ya nga xam ne moo ko indil jafe-jafe yooyee, moom mu cay muñ ak di ca dimbali ko borom bi tabaraka wa taala, gëm ne borom bi dana ko teggil. waaye topp rek di xalaat ya naqari ba far fàtte xalaat yi nga xam ne mooy xéewal yi, loolu mën naa yóbbee nit ki mu dem ba di mer ci dogalu yàlla bi, wala mu dem ba di saalit, wala mu dem ba jàpp ne borom bi daf ko awlisulul dara, wala moom borom bi
daf koo bañ wala yu mel noonu te fekk di nuwu noonu. kon ñaan gu jara bàyyi xel la di ko takkoo mooy di sant borom bi tabaraka wa taala ci buy tëdd di wax lii. nañ ko jàngaat ay yoon: alhamdulillahi alladi at'amana wa saqaana wa kafaana wa aawaana fa kam mimman la kaafiya lahu wala mu'wi. alhamdulillahi alladi at'amana wa saqaana wa kafaana wa aawaana fa kam mimman la kaafiya lahu wala mu'wi. ñu wax ko dernière fois: alhamdulillahi alladi at'amana wa saqaana wa kafaana wa aawaana fa kam mimman la kaafiya lahu wala mu'wi. ñaan yi ñuy wax yépp mu ngi ci téere boobu ñu tudde Hisnul Muslim. téere boobu lu jara am la te dañ ko traduire ci làkk yu bare bokk na ci français ak anglais. kon ku ko mën a am na nga ko wut as téere su ndaw. bu dee koo xam ne mën naa lire arabe bi, fépp fuy jaay téere arabe ñaare li ci gën a bari boo fa demee boo leen ko laajee danañ ko xam. Hisnul Muslim buñ doon laaj ci téere arabe yi ci gën a siiw boobu ci lay bokk. waaw loolu kon am téere bi bu ko defee ñaan yi yëpp ma nga ci nit ki di ko jàngal boppam ba man ko. niki noonu application yi it am na ci internet bi. boo duggee ci application yi boo bindee rek dana ñëw. nit ki man koo wàccee ci portable am di ci jàng ñaan yi buy bëgg a tëdd mën naa ubbi portable am jàng ñaan yi mu war a jàng. niki noonu buy suba gee ngoon gee fu mu toll rek waaye la gën nag mooy mu mokkal ko. subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk. جمع الخلائق فاسمعي لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا فاشكري لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي